يعطيوني فيزا وباسبور من كازان مرسي وما ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي يعطيوني فيزا وباسبور من كازان مرسي وما ديالي راه توجور على بال ما ننسى شي mané problème anta gok sala bëggon waxtaan bay cheikh bay cheikh yow yaandi woon sa kër gi doomu julit nekk julit wéru koor ñew ci kër gi xalaato ko di nekk ak mom te du wo te bay cheikh anta du wo anta bokku ci anta lu tax bokku ci tubaab la ay wé do sam anta lu ko def tubaab yag france gis nga yaangi wax waxi gone nak ah ba nga del sax ta xel ta bay anta dëgg ak taaso gënaan yaay den bu no xol ken do takal suuf ha kon daal yow euro yi mo la taxa jaay sa ngor may dedet yaay yow waxi bay rek yow du ya jëlul koor gi jëlé ko dënd melna yow lañu yebal ci koor gi tay nga xey xey bëgg saagane anta daal mom tubaab la nak yag na france du wor te ñi ci kër gi di wor par force man mi nga xamne sax yalla da dogal ne sax bu ma amé ngant sax bama féké may lek di bëgga dé matana ko xamne xalaatu la wor ba koor gi amé ba légui abay sax waxal anta dafa ñew ak ay bagasam fan wéri at ak juroom ko ko nekk ci réew ñëw fa am nga lo manké pour nous redresser nak pour nga normal dafa am lu mu laaj bay li ma ngi liggéey anta oui dama na ci liggéey bo xamni pare gu suma ci pare inshallah bala mo delu dina ni nat waye duma ko bousculer dede dede nit kenn duko def non sax ah nit kenn duko def lu ngeen bëgg ba sa ki yow la waaw eh tobal ko fi am ñar ñu bi papa yeen man li ngeen wara wax ngeen wax ante na mom tobab jor wax non ko ko ma mom ko gatché nga la am ala ka la la wa gëdi la ok benen domaine la wax ok mo gën wala très bien anda tubaab neena ma gis na sama mam sama yaay yaay mu dugg ci frigidaire bi ibbi ko di naan soob wala betti mo jëb da ma sa wor jëb xam nga wor ah ni ja bu lo jëb xam na ko xam nga wor da ko min wor sangone la nga jang jëb xam ni dafa xam na ko dama tayi nak c'est que da nga mënu tola wax nak yow mi casse cor ci kër gi mëna so ko fek yoy tam aussi xam nga ko kër gi dañ ko organiser wul quoi lu neex rek way def lolu baxul quoi lolu tay bini ndogu mo ay mo amé ndogu lepp tok nan gone gu woron gone gu woron dok nga kor tay gi metti na tap mo après lek lek gis ne kon yepp man gawuma ko de yum da nga si li wor di ci sacc so ci vis dir bal bal lay jam du wor mi lol yow kum ko def bopam rafetul bu ko legi ci bammel mom do mo fi wet ak borom mom deuk la waxala sen di jay naw ko mo sobe ak lekam bu reey gi tay ndogul mo la ni bokk ko rek bu woro ndox ko kor tay man nak ma ngi japp suma ñew ni julli wa d'accord da nga wax ak sen di jay wa mom bu ko kenn la mom moy lan bu ma xol waaw ndax ay euro je ay man ma waru ba jall ba ci xaw li ci geud eh xol ki dem ki bu doxé nañ lan wax ak mom dé imi def ni taxawul dé ma fay wax ken degoma rek dama faté won ni sama ndiap optimiste gi mën la ma yob bok oh bu do julé kari ni ja mën nga ci julli param tok lolu la faté atta nu na dé adiet ndiap xara bay cheikh ñop
pour Julie. Waouh, tu fais yé Serigne Diap. Xam nga Julie, Julie, dañ ko wara def comme ab braj. Manam sa xar gi du ci wacc, ku ci soxla ya tay dem par force. Buñ ko fa tigué rek ñepp dinañ respecté Julie. Nam ko def non Julie bu ñu xaar kenn. Aïcha, nga ni Julie sa xaar. Waaw. Ha? Ya ko. Waaw. Waye man sa xaar bobu, man duma ci dugg man. Mo nga dugg ci sa xaar ak bay rek. Ya sa tom fi yomala. Ku ko jogon mu Julie. Xaar bay Cheikh Rek Nidia mi. Waccé mi mbari. Mané wax ma wax jo xamné dang koy wax duma samorom da accéré ci gatt. OK. Waaw. Waaw. Xam nga nit ki lay nekk wax. Waaw. Nit néna. Waaw. Kër. Dudu fi jité. Dégg naa loolu. Ah ndax loolu rek lay def ci ginnaaw. Loolu loolu nga waxoon noonu. Waa doo ko ci ginnaaw. Man moom laa bëgg a wér di moo tax ma ñëw taxaw fii. Ah. Waaw. Dafa bëggoo jàmm. Waaw kay. Diop. A fekk ku xam. Waaw mënta passé kong dëgg mënta passé këcc. Loolu yëpp waxin la rek dégg nga. Dégg rek. Te dégguma ko man. Di nga ko dégg nag ndax Diop doo fi jiite. Ah Diop lan la. Waaye déglu rek. Sa fekk sama loxo bi tax nga defe ni sama bakkin bi mën nga koo nangu. Ba damaa gis sa loxo. Non mais man waxuma loolu de papa kii waxoo moom de yow ba tey kii waxoo moom. Mane toogal. Kii ba tey waxoo moom de. Diop. Magum jëmm toll ni yow war ba ngoon dem ci ay frigidaire di sàcc di naan ay sooba ànd ak tubaab di la gis loolu foo ko teg nga yaakaar ni koo ko def man mii bi leeyahi bis dina ñëw da ngay wét ak yow dong kese képp ak yàlla ci biir bàmmeel. Loolu am na. Ku sos loolu. Ànd ak tubaab moo la gis ñu naan ma ko sos la. Waaye doy di gi. Tubaab wax. Man nag du ma ci nekk du ma nekk fii di wéccante di wàññante ay weex su ngeen bëggee jël fekk dama ci saal bi toppal ni ay toppal ni waay ak ñu dem fula waay. Ah. Ante tubaab ko wax loolu. Tubaab ko waxee. Mais loolu moom da nga war a arrêté. Nga ne yow. Da nga war a arrêté naa wax. Xam nga nan laa bëgg yow sëy yi ngay wax na nga ko wax ak sa morom dégg nga li ma la wax. Sama baab faa naa ko trop. Mbay gis nga ko faamul bàyyam. Ci jamono ji ñu ne gis nga ku bëggul bàyyam. Ma laajte benn question quoi. Yow lan nga may laaj. Waaw waaw waxal waxal. Question bu am importance. waxal. Dama ni xam nga ne nga julli saxaar la. waaw. ah bu ñëpp yi dugg. waaw. waaw bu julli dee saxaar koor moom mu war doon. avec ça nga ne da ngay julli ci sa saxaaru bàyyi. boo fa demee moom moom ma lay jiite na la ko wax. waaw loolu moo tax balaay dem julli ji quoi. waaw demal. kooku. ante Touba ante Touba. gisuma ah fekk yow ma ko léegi lañ màmbara ñëw fekkuñu fii wax ma ko mag papa. ante tubaab de jikkoy tubaab rek la yow. Dëni Diaye yaa na tubaab dafa dëggu lu ma gis rek lay wax. direct na torob nag ante tubaab. saa di Diaye boo dee naan sama sax ma nëbbatu waaye li ngay def rafetlu ba nga koy xale yi ba xale yi ñëw di ko fii si seen maag bàyyi ci loolu mu rafetlu. loolu laa mënta wax rek te ante tuub ante tubaab est ce que gént gént bëccëg day nenam rek ante tubaab mën naa gént ku ne ci frigo ba di lekk maa koy naan mu ñëw jox ko sama jëmm ni ko man la. ante tubaab nag jëfi tubaab tese lay jëf ab tubaab direct rek. Nija man maa ngi dem julli si biir. oui ma te saxaaruk seex ngay dugg yow. ah nu ma def maa kan kaa ñu julli. ah ante tubaab mii tubaab bu fini la tubaab bu fini la ante tubaab nag déclaré dama guer ci kër gi fii man ak moom moom la joro tubaab ba sax doon doon wërwërloo doo xam ku jiitu ante tubaab dinaa ko jiital ante tubaab mën naa xel. Baye Cheikh Njabootam nga weru koor bul ko wuteel. Baye Cheikh Njabootam.